alaaji idiss ki kenn ku jigen la ma nga dekk ci allah ne lay sar morom ak ni allah dañu organiser ben daayira ci depo daayira soppi sey faabu kirsi ne mom ab khadir la ne mu laaj borom kërëm ni ko ni may andal dañu organiser daayira soppi sey faabu ma lay ñaan ndax man na ca bok jëkkeer jëk d'accord ne lay sar buñu jëndé carte de membre mu jënd buñu jëndé rusi mu jënd buñu jëndé kol mu jënd ne ñu jënd ré mu jënd dé sama fi armoire ne lay sar mu dox ba jàmoro waaw neena neena suñu woy bi moo waxoon ni waa jooju ne dem màkk ci barki sëñ Babou Kirsi waaye yow tamit incha allah di nga leen màkk ci barki sëñ Babou Kirsi ci pas-pasu mbaay koy doon leen leen ko wàcc ne ndey saal ku jigéen ka ne may jekki-jekki ne aw mag titël ne ba ma demee hôpital yi may ñaar yi benn ci am ndax sa doom dafa lëmasu ci biir soit ñu opéré la doom ji mën naa faatu wala boo bàyyee noonu bay am doom man nga am problème ne ndey saal man it tey nag nitu yàlla di ni diin Serigne Babou Kirsi tey laa koy xam sama jëkkër amul ma opéré ne ndey saal mais mu dellu néegam ubbi armoiram jël carte de membre yaag jël rëss yaag jël kol yaag yër yam daal ndurale waa daayira ba yëpp ne ma xool ko def ko saasaal naan ko ni bismillah barki Serigne Babou Kirsi mais ba mu ko naanee mu jekki-jekki ay nelaw pëf ko mais bi ma yeewoo gis sama doom naan uwee dara jutu ko man tamit dara jutu ne ndey saal ba jëkkër ga ñëwee mais mu nettali ko mu ne ko man de ab xaatir laa waaye doom ji góor la bis bi sax dellu séggul waaye tudde nañ ko Serigne Babou Kër ni mu jàkkaarloo yoon ne na la jàkkaarloo waaye in góor lañ koy woowee nee na ma cheikh dafa am benn bis bi ma yéen xamuleen Serigne Babou Kirsi waaye ñu ngi ñoo xam Serigne Babou Kirsi mu ne ma dafa am benn bis may dugg géej ànd ak samay moroom ne 60 personnes la ne bi ma ñëwee ma ci tefes ma gis benn waay bu romb di jaay ay t-shirt yii nga xam ni ci lañu def photo Serigne Babou Kirsi ne ma jënd ci benn jitloo ko ne bi ma demee ba ci biir géej ne ñu jekki-jekki gaal gi toj ne 59 personnes yëpp a lab ko dee ne man rek a ci des ne ma jàppnu ci benn dénk ne ndey saal ma jaaxle lool ne ma jekki-jekki mel ni dal ni ma xanaa yow solo yëri Serigne Babou Kirsi ne ndey saal ma xool t-shirt bi ma sol xool foofu Serigne Babou Kirsi ni ko góor gi sopp la te bëgg la dong moo tax ma jënd la ginnaaw yàlla fi ma nekk yow laa bëgg gi génne ma fii ne ndey saal mu jekki-jekki dikk benn baat bu ni ko gëmmal ne ba mu gëmmee ne ndey saal ci ginnaaw mu sentir fa benn jëmm ne bu ko buuf ne bi mu ko buuxee mu ni ko xëppee ne bi mu xëppee mu ngi xëppee ci tefes gi ci barki Serigne Babou Kirsi mbay jàkkaarloo cheikh mbay bu ñu jàkkaarloo cheikh na la jàkkaarloo Serigne Babou Kirsi mu jàkkaarloo mbawloo na la jàkkaarloo